mu mel ni dana am solo lool lool ñuy bàyyi xel li nga xam ne moo nekk dars yi waaye di ci commentaire waaye tamit di ci laaj ay leeral bu fekkee ne am na lu la desee leer ci waxi ki jàngale dars bi. kon mbokk yi mu mel ni téere bi nga xam ne moom lañ fas tàmbali ko tey ci kàttanu yàlla mooy muqaddimatul izziya nag abi xasan alil maliki zalzali bi moo ko taalif. bi mu ko taalifee da ko taalifaloon ñi nga xam ne ñoo nekk jaamul azhar mu nekk université bu al azhar. muqaddima bi ñu yor nag muxtasar la waaye am na mujallat. muqaddima bi am na mujallat, xam nga ne laxdari ñu ngi ko xam ci téere su ndaw waaye laxdari am na mujallat boo xam ne ay téere la du benn sax incha allah. kon foo fekk muxtasar rek dégg nga am na lu gën a yaatu loola. borom téere bi mu ngi tàmbalee bismillahi rahmani rahim. ñooñ daara tàmbali ñu ko leeral waaye ci anam bu ñu miin muy bismillahi ci turu yàlla lay tàmbalee, arrahmaani yàlla muy yërëm ki ko neex ci àdduna, arrahim yàlla muy yërëm jullit ñi ci àllaxira. alhamdulillahi cant ñeel na yàlla, rabbil aalam. al aalam bi maana masakinul xalqiya mooy aalam dëkkwaayu doom aadama yi ak bàyyima yi ak jinne yi ak lépp lu nekk ci kaw suuf mooy aalam. aalam yi nag juróom-ñeent la, ñun ñu nekk ci ard. kon da nga dégg nitu daara ne la rabbul aalamiina muy borom mbindeef yi waaye aalam tekkiwul mbindeef. dégg nga al aalam moo nekk li nga xam ne mooy bërëb yi nga xam ne suñ borom def na ko mu doon ay diggante yoo xam ne ay mbindeefam ñoo ciy dund. mooy borom mbindeef yi, borom adduna yi, borom aalam yi, awalim bi maana moo nekk kawaakib yi nga xam ne ilmu nujum indi na ko waaye tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ñuy gëstu géograaf indi nañ ko. waasadu maa ngi seede ne an laa ilaha amul benn buur buñ war a jaamu ilallah ko di yàlla. dégg nga boo ne laa ilaha mooy naf yu maa laa yurda mooy laa ilaha illallahu mooy yusbitu kulla ma yurda. dégg nga kon soo ne laa ilaha illa rek dàq nga saxaloo dara lu dul kenn yàlla kenn ki. laa ilaha amul benn buur waaye illallahu ku dul yàlla. waxdahu moom donc laa sarika lahu kenn du ko bokkaale ak kenn, maanaam kenn du wutal yàlla ak benn. Sëñ Fallu doon na wax ne yàlla sax sàkkal nañ ko morom bu ñuy wax yaali waaye fekk nit ñi teguñ bët yaali duñ gis moromam Sëñ Tuubaa daan na ko misaalee noonu. nga xam ne yaali amut ndax wolof moo tam naan yàlla ak yaali waaye yaali moom amut. kon laa sarika lahu buur la boo xam ne duñ ko dendala kenn te ber na boppam ca qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. lam yakun lahu kufuwan ahad. kon moom buur la boo xam ne moom sunu borom ber na boppam, dafa ber boppam. wa ashhadu maa ngi seede ne anna muhammadan naka muhammad abduhu jaamub yàlla la wa rasuluhu teyit ab yonentam la. sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko yàlla dolli xéewal ak mucc. wa ala saairil anbiyaai ak la toftalu ca kawam ci ay yonnent wal mursalina ak ñañu yónni. li nga xam ne nag moo teqale diggante nabi ak mursal moom moo nekk ndigal. ñaari murit yi ànd ñëw ci sëñ bi waaye kenn ki moom sëñ bi moo ko woo ne ko ñëwal
keneen ki da koo gunge. kon ki ñu woo ci misaal kooku ki ñu woo ne ko ñëwal ci misaal kooku mooy mursal. ki ko gunge nabi la donte ka ñoo bokk yoon wi. léegi nag dañ la ne kii dafa am xam-xam boo xam ne suñu borom da koy waajalee ñi nga xam ne ñoom lay jox mission boo xam ne dañoo war a wax ak mbindeef yi mooy jaamu yàlla yi. wa alihi ay ñooñ waaye ñun suñ jamono pour nga dégg na wa alihi ak waa këram al mooy ahlu bayti rasul wa alihi wa ahlu bayti rasul mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk waa kër yenent sallallahu alayhi wa sallam. kullin ñoom ñëpp nag bàyyiwuñ kenn ñoom ñëpp daal na leen suñu borom subhanahu wa taala dugal ca tawfiq googa noona. wa taabiina lahum ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ca topp. a taabiin dégg nga mooy gannaaw waa kër yonent sallallahu alayhi wa sallam ñi mu bokkal deret. dégg nga am na ñeneen ñoo xam ne bokkut ak ñoom deret wala bokk du lu jege waaye yaali moom amut. kon laa sarika lahu buur la boo xam ne duñ ko dendala kenn te ber na boppam ca. qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. lam yakun lahu kufuwan ahad kon moom buur la boo xam ne moom sunu borom ber na boppam dafa ber boppam. wa ashhadu maa ngi seede ne anna muhammadan naka muhammad abduhu jaamub yàlla la wa rasuluhu te it ab yonentam la. sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko yàlla dolli xéewal ak mucc. wa ala saairil anbiyaai ak la toftalu ca kawam ci ay yonnent wal mursalina ak ñi ñu yónni. li nga xam ne nag moo teqale diggante nabi ak mursal moom moo nekk ndigal ñaari murit yi ànd ñëw ci sëñ bi waaye kenn ki moom sëñ bi moo ko woo ne ko ñëwal keneen ki da koo gunge. kon ki ñu woo ci misaal kooku ki ñu woo ne ko ñëwal ci misaal kooku mooy mursal. ki ko gunge nabi la donte ka ñoo bokk yoon wi. léegi nag dañ la ne kii dafa am xam-xam boo xam ne suñu borom da koy waajalee ñi nga xam ne ñoom lay jox mission boo xam ne dañoo war a wax ak mbindeef yi mooy jaamu yàlla yi. wa alihi ay ñooñ waaye ñun suñ jamono pour nga dégg na wa alihi ak waa këram al mooy ahlu bayti rasul wa alihi wa ahlu bayti rasul mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk waa kër yenent sallallahu alayhi wa sallam. kullin ñoom ñëpp nag bàyyiwuñ kenn ñoom ñëpp daal na leen suñu borom subhanahu wa taala dugal ca tawfiq googa noona. wa taabiina lahum ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ca topp. a taabiin dégg nga mooy gannaaw waa kër yonent sallallahu alayhi wa sallam ñi mu bokkal deret. dégg nga am na ñeneen ñoo xam ne bokkut ak ñoom deret wala bokk du lu jege am nañu topp ci moom ñooñu la ñuy wax sax mooy saxaabatul kiram yi nga xam ne dañoo ànd ak yonent sallallahu alayhi wa sallam ànd bu rafet ñu gën cee ràññale ñeent ñi nga xam ne ñoo nekk xulafaa rasidin alimtum asmaahum jaydan. wan tabia lahum kon wa taabiina ña topp ca saxaaba ya te fekku ñenenti sax dañ ciy bokk. kon gannaaw yenent ba rek ak i mbokkam képp koo xam ne dangaa nekk ci lislaam tey def lu rafet rek dugal na la ci ñaanam gi bi ihsaanin ci rafetal ila yawmi diin ba keroog bés ba nga xam ne suñu borom ci lay fay kenn ku nekk lam defoon ay yawmul jazaa wa innama summiya bi yawmi diin jazaa li anna al jazaa yaqa'u fihi. ama baad fa yaqulu al abdul faqir fa yaqulu dana wax
al abdul faqir jàmbu ñàkk ilallahi jëm nag ca boroomam taala mu kawe mi. man huwa abdul faqir moom moo nekk abu xasan aliyul maliki moom la wax abul xasan aliyul malikiyu mi nga xam ne moo bokk ci fiqhul maliki azalzali bokk ci ñi nga xam ne mooy xam nga imam zalzali maliki ak imam malik ak zalzali ak xanifa ak ñooñu borom ngir yi xam ngeen leen dégg nga. zalzali mi nag bokkoon na ci ñi nga xam ne sampoon nañ tariqa xafarallahu lahu yàll na ko yàlla jéggal wali walidayhi ak ñaari way jiram wa masaiqihi ak i sëriñam wa ixwaanihi ak i bokkam wa saairi ahlihi ak ña ca des ci ay ñoñam as-sunniyati tey topp sunna. allahu akbar. kon lu jara bàyyi xel gi li jara bàyyi xel bokk yi mooy nit ku ne dafa war a bàyyi xel sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. alquran ak sunna moom lañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk ndax nee nañu taraktu fiikum amrayni lan tadilu in tamasaktum. am benn xadis bu indi maa tamasaktum waaye in tamasaktum ak maa tamasaktum lépp benn maanaa ji rek la lay jox. bàyyi naa ci yéen ñaari mbir du ngeen sànku mukk fekk yéen ci jàpp. mbir yooyu mooy ban ak ban mooy kitaabullahi wa sunnatu nabiyikum téere yàlla bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. kon wa ixwaanihi ak i bokkam wa saairi ahli sunnati ak ñi nga xam ne dañoo ànd ak moom ci dund sunna yonent bi salawatullahi alayhi wa salaamuhu sunnatil muhammadiya. dégg nga maana yonent bi moom moo tax mu wax la muhammad. dégg nga sunnatul muhammadiya. dégg nga mu ne haadihi lii muqaddimatun lu ñu jiital la fii masaila ci ay laaj. kon téere bi dafa doon tontu ay laaj min ibaadi ci ay jaam yu doon sàkku wa gayri zalika ak yeneen yu demee noonu ala mazhabi imaamu malik ci ngirum imaamu malik ibnu anas malik mi nga xam ne baay jaa nga tudd anas rahimahullahu taala yàlla na ko yàlla dolli yërmande moom yàlla mu kaw mi liyantafi'a biha ngir ñu jëriñu biha ci moom alwildaanu gone ya dëgmal jamono. dégg nga jam'ul walad wa nahwuhum ak ñi demee noonu. nahwuhum nag moo dugal góor ak jigéen ak mag moo dugalaale mag insha allah bu neexee yàlla taala yàlla mu kawe mi. laxastuna ñu ngi ko gàttañloo ñu ngi ko gàttale ñu ngi ko tënkee min kitaabi ci sama téere ba nga xam ne mu nga tudd min kitaabi ci sama téere ba al musama ba tudd bi umdati saalik ci umdatul saalik. kon dañoo cof ci li nga xam ne moom moo nekk umdati saalik def ko muqaddimatul izziya. kon boo demee ca téere ba ñuy wax umdatu saalik da nga am lu ko gën a jot. dégg nga ala mazhabi imam malik ci ngirum imam malik fil ibadati wa gayriha zalik ci jaamu yàlla ak yeneen yu dem ci ne si topp yàlla. wa samaytuha ma tuddee ko bil muqaddamatil izziya njëlbeen gu mag li jaami al azhar
ñeel li nga xam ne moo nekk université bu Azhar mustamilatan ala ahada asara baaban ñu toftalee ko maanaam ñu bindee ñu amalee téere bi ñu defee téere bi ci fukki buntu ak benn ala ahada asara baaban